Assalamualaikum sama gars yi siyaara naa leen si loo leen nekk bàyyi na nga am jàmm booy na man la coach Serigne namoon naa leen gaan mais lépp jàmm maa ngi siyaara ñëpp booy na tey damaa ñëwaatoon indi thème bu am solo muy lan tey damaa bëggoon a expliquer koo xamante si nii da ngaa bëgg a tàmbali entraînement maanaam débutant wala koo xamante si ni da ngaa gëj a entraînement bëgg a reprendre xam nga nu mu war a def nu mu war a tàmbalee ak yan moo nekk principal yi nga xam ne moom la war a def quoi. Nit ñu bëri nañ ma koy wax waaw Serigne damaa bëgg a tàmbali entraînement damaa bëgg entraînement nu may def bon entraînement tàmbali entraînement rek xam nga affaire yi moom da ngay tàmbali quoi mais doo toog naan damaa bëgg a tàmbali damaa bëgg doo mas a tàmbali comme que jël nga décision ne da ngaa bëgg entraînement pour tàggat sa yaram pour sa wér-gu-yaram extra tàmbalil quoi ci nu mu gën a gaawe waaw. Bu njëkk bi moom mooy ki nga xamante se ni moom mës sa entraînement maanaam débutant nga xam ne mës sa entraînement mës sa def benn façon entraînement kooku wala sax comme mën a doon quoi maanaam li ëpp solo li nga xam ne moom mooy principal bi moom mooy nga am objectif quoi ne man la moo tax may entraînement damay conseil ñëpp nag képp kuy entraînement na nekk pour wér-gu-yaram mais da ngaa war a am objectif ne man damay entraînement pour sama sport man damay entraînement moo xam ngay defee sport football wala basket wala dara xam nga wala nga ne non man damay entraînement ndaxte ñi entraîné ñëpp kenn ku ne éliminé am na ñoo xam dañuy entraînement pour seen wér-gu-yaram am na ñoo xam dañuy entraînement pour obligé bu leen seen docteur obligé pour ñu entraîner am na ñoo xam dañuy entraînement pour seen sport bu ñuy def xam nga xamante si nii dañuy entraînement pour gën a am force pour gën a am vélocité et cetera am na ñoo xam dañuy entraînement pour entraînement ñoom sport moo leen neex yëngatu mais da ngaa war a objectif quoi ne man damay entraînement pour sama wér-gu-yaram waaw sama wér-gu-yaram moo tax may entraînement première bi loolu moo war a doon nga am objectif deuxième bi moom mooy boo maanaam nga xool sa yitte yi maanaam sa temps quoi ñaata temps nga am ci semaine ñaata jours nga am ci semaine bi jours yooyu noonu ñaata temps nga si am pour entraînement première tamit da ngay xool loolu ndaxte ñu bëri dañoo foog ne pour nga tàmbali entraînement force nga am 5 jours 6 jours ci journée ci semaine bi pour entraîner non kuy soog a tàmbali entraînement nga xam ne mës sa entraînement kooku 2 jours dong baax na kooku lu mu jox musculam rek muscle bi day adapté wu ndaxte mës sa entraînement boo ko xam ne yàgg naa entraînement ku yàgg entraînement nag moom force ngay entraînement 4 jàpp 5 xam nga mais koo xam ne mës sa entraînement moom lu mu jox yaramam rek 2 jours yooyu muy entraînement day gis résultat lu mu jox yaramam rek yaramam da koy nangu yaramam day adapté wu ci loolu quoi ndax mës sa entraînement bu la sa temps mayee 2 jours yooyu baax na tàmbalil 2 jours yooyu boo amee 3 jours nga def 3 jours boo amee 4 jours nga def 4 jours mais tàmbalil jours yi nga am même boo amee benn jour sax baax na moo gën neen quoi xam li ma la wax léegi yow nga xool ne man sama liggéey ak sama njàngkat 2 jours la ma may semaine wala 3 jours yooyu kat am naa ci 1 heure de temps wala am naa ci 30 minutes wala am naa ci 20 minutes même 20 minutes entraînement 20 minutes sax moo gën bañ a entraînement 30 minutes baax na ba 1 heure de temps loolu la sa temps may rek nga tàmbalee loolu quoi boobu mooy deuxième bi troisième bi moom mooy boo demee salle tamit comme que yow mosoo entraînement xamoo dara si entraînement boo demee li gën moom mooy nga jël entraîneur personne même bu jaree nga fay ko sax lu mat 1 mois wala 2 mois yoo xam ne da lay entraîner di la wanaale après yow à partir de foofu mën ngaa tàmm demal sa bopp wala moniteur yi nekk ci salle yi wala soo amee sa benn waay wax ne yàgg naa entraînement am na expérience du entraîneur mais am na expérience mën na laa dimbali sax loolu baax na mais ñu bëri da ngay gis dañuy dem salle benn duñ xam lu ñu war a def ñaar buñ demee salle lu ne la ñuy def lu ne la ñuy laal ñett dañuy gis ñoo xamante si 10 ans ñi ngi koy entraîner dañuy bëgg a yëkkati la kooku di yëkkati moo tax nit ñu bëri dañuy dem salle def loolu gaañu naan waa weñ baaxut entraînement baaxut damaa gaañu non du ci weñ yi gaañut kenn yow yaa xamul li ngay def comprendre nga moo tax loolu dafa am solo boo demee nga jël sa temps nga tàmbalee li nga man xam nga li ma la wax nga tàmbalee li nga man yow sa yaram yow amagoo force pour yëkkati 50 kilos sa force lim la may pour nga yëkkati ko mooy 20 kilos yëkkatil 20 kilos yooyu chaque semaine da ngay gis ne 20 kilos yooyu day ndaw ci yow nga xam da ngay yokk noonu ngay def di yokku tàmbaleel 10 kilos 10 kilos 15 20 25 30 40 45 50 ba 100 kilos noonu la ñuy progresser mais doo ñëw rek bëgg a yëkkati 50 kilos yoo xam ne sa force mayu la ko wala nga yëkkati
80 kilos ndaxte Cheikh wala Moustapha mi ngi yëkkati 80 kilos man tamit damay yëkkati da ngay rey sa bopp comprendre nga voilà nga jël koo xamante ne mën na laa wan après à partir de foofu nga demal sa bopp quoi. quatrième bi moom mooy timit am na beneen lu ma bëgg a dugal maanaam kuy soog a tàmbali entraînement tamit bul ne damaa bëgg entraînement rek tàmbali daw yi ndax man loolu dama koy gis nit ñi damaa bëgg entraînement rek takk daal yi topp géej gi di daw te daw warul nekk principal de entraînement da ngaa war a pare ba pare soog a mën a daw da ngaa war a tàmbale entraînement force fortalecer sa muscle yi fortalecer sa articulation yi sa tendon yi pour mën a daw ndax daw dafa am impact ci sa articulation yi boo dee daw te daw dafa am technique yow xamoo ni ngay dawee amoo technique amoo force bu doy amoo masse musculaire bu doy sa articulation dëgërul ngay topp di daw chaque jour impact boobu noonu mën nga am problème mu genou mën nga am problème yu bëri xam nga te loolu baaxul surtout nag ñi nga xam dañoo am poids maanaam seen kaw dafa diis ñooñu moom waruñu di daw dañoo war a tàmbale entraînement force musculation wala entraînement fonctionnel wala lu mën a doon ba daf ko lu ma 2 mois wala ba seen yaram bi bañ sentir ne ñi ngi tàmbali gagner force ak masse musculaire seen articulation dëgër nañ ñu soog a tàmbali di daw da ngaa war a pare pour daw mais waroo daw pour am condition physique da ngaa war a am condition physique ba pare soog a tàmbalee daw dafa am technique te dafa am impact moo tax bul ne damay entraînement rek tàmbalee daw non tàmbaleel entraînement force ba pare ba gagner force masse musculaire ba sa articulation yi dëgër tuuti sa tendon yi istra nga soog a tàmbalee daw xam nga boobu dama ko cee kii léegi nag bu mujj bi moom mooy nga am patience maanaam nit ñi dañoo yàkkamti doomu aadama moo nekk koo xamante si moom day bëgg a tàmbali tey suba mu am li mu bëgg loolu amul fenn képp koo gis mu am yenn physique wala dara rek laaj ko bala nga koy toppnoo ci dara laaj ko nu muy entraînement ak ñaata temps la am entraînement kooku du la mas a wax naan la une semaine la entraîné wala un mois mel nii non ay at la lay wax léegi yow li am solo moom mooy yow del dem rek di entraînement di def li nga war a def résultat yi moom duñ fenn bu dee yaa ngi entraîné di def li nga war a def da nga am physique bu baax loolu moo ci ëpp solo am patience ñu bëri dañuy tàmbali entraînement 2 semaines 3 semaines 1 mois jàpp 2 mois dañuy bàyyi ndax dañ naan gisuma résultat te yaa ngi gis yow résultat bi nga bëgg a gis doo ko gis ci 2 mois mais fa nga newoon ba ngay soog a tàmbali nekkatoo fa boo xoolee yaa ngi sentir ne léegi da ngaa gën a am force yaa ngi am masse musculaire boo daan yëkkati 5 kilos léegi mën ngaa yëkkati 10 kilos loolu rek bénéfice la après nag nga continuer entraînement bala ngaa gis dara ci résultat rek force 3 mois yi diir dara waxuma la résultat 100% dara ci résultat rek ne yaa ngi entraîné force mu diire 3 mois léegi à part 3 mois yi 6 mois jàpp 1 an 2 ans ci ngay tàmbali di sentir yenn résultats yeeg yooyu loolu nañ ci bàyyi xel bu baax bu ñu yàkkamti xam nga lépp dafa am yoon lépp da nga ko war a teg si yoon boo ñëwee rek bëgg a tëb yoon bi rek loolu mënta ne da ngay am ay problème après nañuy teg lépp si yoon ki nga xamante si nii tamit dafa gëj a entraînement bu ñëwee tamit day mel ne moom du niveau mais dafa war a tàmbaliwaat ndànk-ndànk comme ça yow bi ngay bàyyi entraînement yow 100 kilos nga doon yëkkati boo ñëwee waroo directement rek di yëkkati 100 kilos da ngaa war a tàmbalee maanaam 60 kilos 50 di yéeg ba eggaat 100 kilos quoi ndax yow gëj ngaa entraînement perte nga force perte nga dara ci masse musculaire sa articulation yi tàmmatuñ yëkkati 100 kilos kon boo ñëwee da ngaa war a tàmbaliwaat ci suuf yéeg quoi bul ñëw rek bëgg a defaat li nga doon def loolu du baax force nga adapté wu waat sa articulation yi ak sa muscle yi ak sa force après nga tàmbaliwaat fa nga jëmoon quoi xam nga li ma la wax mais ki nga xam ne gën na entraînement bu ñëwee tamit moom mooy gën a gaaw gis résultat ki nga xam ne mës a entraînement ndaxte yaram dafa am yaram day fàttaliku quoi maanaam yaram day fàttaliku boo ñëwee rek boo tàmbaliwaat 2 semaines 3 semaines jàpp 1 mois rek da nga tàmbaliwaat gis résultat tàmbaliwaat di kii quoi. boo ne mbokk yi loolu moo nekkoon vidéo bu tay bi ma lay wax ne la bu la vidéo bi neexee nga bul fàtte abonné te nga bës like te tamit nga bàyyi commentaire xam nga ma leen di wax ne leen bu di abonné woo nga abonné yeneen vidéo yu bees mi ngi ñëw vidéo yoo xam ne dama lay wan exercice yi ni ñu koy defee ak muscle yi muy liggéey extra ma lay wax nga abonné te nga bàyyi commentaire ma leen jox dig daje ci yeneen vidéo ok ciao nekk leen si jàmm